هذا وآدم يا مريد بابا كوخش آدم كي موي مجيد موجي كجايم تكيون بابا موجي كأم غرم sagal na mbaabu ku sopp Cheikh Adama gi defal nii nu màggal ko moo njëkk a jaayante ci yoonu Bamba moo njëkk a am ngërëm sagal na mbaabu moo yóbbu woon fa Bamba Cheikh Ababou Gueye moo njëkk a am ngërëm sagal na mbaabu moo yóbbu woon fa Bamba Cheikh Babaabu moo njëkk a am ngërëm sagal na mbaabu moo yóbbu woon Cheikh Ibra Fall ku sopp Cheikh Ibra Fall Kamal Ba mooy champion bi njëkk a xam bu taal ba Moya Bula Cheikh Ibra ma faal def li nii ñu màggal daa boy maam Seynabu Njaay Cheikh Adama moo yóbbu woon Cheikh Ibra Fall Kamal Ba mooy champion bi njëkk xam nga taal ba moo njëkk rango darajay iraada ba foofu muriti naan laaxar xiaada gor nay gayet sàkket na moo gën añ ba moo njëkk yalwaane indil sëriñ ba Cheikh Modou Gueye sëtëm ba dim xalifam dekkalaat na kër ga woote na bis ba foofa Cheikh Modou Gueye sëtëm ba dim xalifam dekkalaat na kër ga woote na bis ba foofa Cheikh Modou Gueye sëtëm ba dim xalifam dekkalaat na kër ga woote bis ba foofa Cheikh Modou Gueye sëtëm ba dim xalifa dekkalaat na kër ga woote bis ba foofa ñeneent fan ju koy lañu koy màggal ma ngay tabax barab ba Baay Moodu yàlla àggal ñeneenti fan ju koy lañu koy màggal ma ngay tabax barab ba Baay Moodu yàlla àggal Cheikh Moodu Gueye sana barim xalifa ku sopp Cheikh Adama Gueye Cheikh Modou Gueye sa tamba yëpp xalifa dekkalaat na kër ga woote na bis ba foofa ñeneent fan ju kori lañ koy màggal ma ngay tabax barab ba Baay Moodu yàlla àggal